tedd bu baax bi fi jóge di nekkoon jotaay si Imul Moussa te taxaw la ko siyaare di ñaan suñu borom yokk ay leeram te taas nu ci barkeem yow mii mu fi bàyyee tam yàlla bàyyil nu la fi ba nga yeggale liggéey yëpp waaw loolu daal moo kii ndax sëñ Amadou Ndiaye Nguerane mi sax la dongoy jox kàddu gi mu war a yeggale li ci des waaye li ci des rek damay sant sama doom yi ak sama sët yi ak sama jarbaat yi ma àndal di seen magum taalibe ñu xam ne ci àll bi laa nekkoon ak ñoom sama dund gi yëpp ma def ko ci moo tax ñu jiital ma ci lii ma bëgg nag nga ñaanal ma leen boole ma ci ñaan gi ak mboolem ñu fi teew ak ñu ñëwul yàlla gën leen a taxaw ba li ñu bëgg lépp suñu borom mën a leen ko ndax man li doon sama yéene rek dañ koo yeggale ndax man ak taalibe rek ci laa masa ne ndax 1963 laa tàmbali ci daayira yi ñoom la ñu ñëw jël relève bi li tubaab di wax relève loolu nag dama leen ci sant di la ko seereel yow mi bëgg nga defal ma ci ñaan li ci des sëñ Amadou Ndiaye dana ko yeggale incha allah su ko defee itam aouzu billahi min asheytaan irajim bismillahi irrahmaan irrahim mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sëñ Moustapha noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu njaboot kii nu àndal ñuy wuyoo ci fédération Nihmatu Rabbal Alamin di njaboot goo xamante ni ci bunti kër yi Cheikh Mouhamadul Moustapha yi lañ bàyyi ko nekk ci bitim réew di fa yëngutu di fa daan seen doole waaye ñu boole seen bopp tudd seen bopp fédération Nihmatu Rabbal Alamin lëggéeyal sëñ Mourou Moussa àndoon ko ak sa waajur wa ñi fi teew nag dañ fee wuutu mbooloo mu bari ndax ñi fi teewal États-Unis d'Amérique ñu ngi fi ñi fi teewal Italie ñu ngi ci biir mbooloo mi ñi fi teewal Argentine ñu ngi fi ñi fi teewal Côte d'Ivoire ñu ngi fi ñi fi teewal Mali ñu ngi fi ñi fi teewal Allemagne ñu ngi fi ñi fi teewal Portugal ñu ngi fi ñi fi teewal France ñu ngi fi ñi fi teewal Mauritanie ñu ngi fi ñu lay ziyaare li nga xamante ni yaag ñoom yéen a ko bokk muy kilifa gi fi bàyyi ko di sëriñ Ahmadou yi ñaan suñ borom yokk yërmandem foofee mu nekk ca barsaqul Muhammad yi mook maam yi ak bàyyi di ziyaare bu baax di la ko masaw lu metti la waaye lu woyof tooyi la ndax ki koy def li muy def sañ na ko muy sun borom moo ko fi indi woon ci coobareem moo ko fi jëlewaat it ginnaaw bu ab liggéeyam mate ñoom nag ñu laxasaayu woon ànd ak moom liggéey boobu diirub li mu nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha doon daayira boo xamante ni seen yitte jëpp moo doon lëkkale seen bopp ànd takkatoo nekk ci gannaaw sëriñ bi lépp lu mu sémbal yoon wi mbaa mu sémbal ko sëñ Moussa def nañ ca la ci seen kemtalayel kàttan loola nag ñoo ngi la koy seereel di la seereel itam seeni cant ci moom ndax seen kilifa waaye defoo woon na leen daana leen defloo itam defoon na leen ci boppam itam daana leen déglu ci lu bare bari ngir li ñuy def loolu moo doon yitteem ndax sëñ Moussa mi moom kër gi moom li mu waxoon mooy li ngeen bëgg te mënu leen koo ñàkk mi ngi suñ borom jox ma téye ko ci sama loxo waaye li fekk boolewu leen seen bopp duma leen ko jox loolu bokkoon na ci li leen gën a posé ñu takkatoo boole seen bopp waaye lañ mën a kës néew itam ci seen wërsëg ñu di ko dajale di ko teg ci loxol sëriñ bi mu leen koy tegal ci liggéeyu sëriñ Tuubaa bii nga xamante ne ni moom la nekkoon ci bunt kon ñu ngi lay seeral seeni ngërëm ci sëriñ bi ndax ubbiloon na leen bunt buñ mën a liggéey la yàlla ci biir kër gi ubbiloon na leen itam bunt boo xamante ni buntu bi yërmande la ndax sëñ Moussa daana wax ni war ngeen a sant yàlla bu baax ndax boole naa leen ak ñoo xam ne lu ngeen jëf lu jëf ju tuuti tuuti ñu nangu ko loola seenum xel daloon na ci moom bu baax a baax ci ni mboolem lu mos a jaar ci loxoom te bàyyi ko ci ñoom defal na leen ko foo xamante ni bu ëllëgee buñ janloog pay ga danañ ci am kersa ndax ci yoon wi rek la ko delloo loolu ñu ngi la koy ziyaare bu baax a baax di la ñaanal nag yow sun borom guddal saw fan te wéral saw cër barkeb sëñ Tuuba di ñaan sun borom mi nga xam ne dara tëwu ko
la mu aada woon ak nun daa fa jaar ak nun yàlla na fa suñ borom jaar ak nun te mooy maa nanshikh min ayatin aw nunshiha naati bi xayrin minha aw misliha suñ borom nee na lépp lu ma jële fi barab danaa fa indiwaat lu mel ni la ma fa jële woon wala lu ko gën te noonu la aada woon ak nun bi Sëñ Tuubaa demee mag ñëpp dañu àdduna tukki na waaye diir bu néew la fi Sëñ Muusaa def ñëpp seenum xel dal ñu xam ni mënta ñàkk mel na ni ak dikkam mënul woon a ñàkk ndax bari na lu taxaw ci yoon wi loo xamante ni nii moo ko taxawal bu mu demee mag ña jaaxle googa dal na leen ci sëñ Cheikh waaye bi sëñ Cheikh Mbàkke ñëwee itam dafa mel ni mënu fi woon a ñàkk a jaar loolee suñ borom aada woon ak nun nag noo ngi koy dagaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mu feeñal ko ci sa jëmm lu waajur wi tàmbale woon yàlla nañ ca def ba def ci lu kawe sa njort te ànd ko ak mbokki taalibe yëpp ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax ñoom nag ñoo ngi feddali seen wëllëre woo wi ñu seqoon ak sëriñ Ahmadou dem na dëkkaale ji ak boroomam ñoom ñoo fi des fas nañ yéene di ko sàmm ba keroog ñu di ko fekki duñ tasewaat ak moom mukk di am kersa ci sa diggante ak ñoom ci luñ la def mbaa luñ la wax lépp loo ne daal buñ ko yëgee luñ ca man daanu ko def moo xam wax la moo xam jëf la moo xam taxawaay la fas nañ yéene kóllëre googee du dagg ci moom ndax Sëñ Muusaa daan wax ni bu leen tas yaakaar bu leen fecc kóllëre te yaakaar yooyu ñu fasante woon ak sëñ ak kóllëre ga fas nañ ko yéene sàmm ba bañ koy fekki loolu lañ waxoon ni buñ dëkkee naa la ko jottali waaye ñoom ñoo fi teewal nag mboolem bokk yi nga xamante ni tudd naa leen looloo tax sax ñu di ko jël ci image bi ngir bëgg bokk yooyu buñ ko gisee xam ni seen bokk yi nekk fii teewaloon nañ leen ci barab yi la ci des doon ñaan ñoom ñëpp ci maase yàlla na yàlla nangu ñaan yi sëriñ bi it waxoon na ni bu mbooloo mi yembee naa leen tontu ci kàddoom moom it mu wax ni mi ngi leen di sant bu baax a baax mi ngi leen di gërëm itam ci jëf ju rafet ci nga xamante ni moom ngeen jëf ndax bu ngeen yemoon ci sëñ Cheikh Madina dana doy sëkk ndax ñoom ñëpp mooy seen kilifa te wóor na ko ni jaar ngeen fa nee na loolu mi ngi leen ciy sant ci jokk gi nga xamante ni yéen a ngi koy jokk ak kóllëre ba tax ngeen bàyyi ko ci biir dëkk ba àndandoo ñëw bu ngeen yebaloon kenn it dana doy sëkk ci moom bu ngeen waxoon Aliou Gueye ni ko neel sëñ bi nangam wala Axma Fall mi it dana ko doy sëkk ndax dana ko wóor ni li ngeen wax dëgg la ci yéen kon nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax mi ngi ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa mi tax ngeen di ko def yal na leen suñu borom gàttandu defal leen tawféex ci liggéey bi yal na yàlla guddal seeni fan te wéral seeni cër fas na yéene daal xëy na la sëñ Axma doon man du ko man waaye nag am na yéene bu baax a baax fu mu leen féete woon mu féete fa waaw te am na yaakaar ne suñ ko ñaanee suñ borom dana ko noonu ndax dañoo jaxase ak yàlla nag boo jaxasee ak moom boo ko woo mu wuy la boo ko laajee mu jox la waaw du seen doole bopp lañ ci yaakaar waaye doole yi kenn rek lañ ci yaakaar muy Sëñ Tuubaa te sëriñ bi moom daana wax ni képp ku jub may sa baay ku jub rek may sa baay te am nañ yaakaar lool ci moom yéen it ngeen ñaanal ko suñ borom musal ko ci mu dog te àggale yan bi bokk yi nag loolu rek lañ doon taxawee ndigal li leen sëñ Axma mujj jox mooy yeesalaat kër ga miir bu kër Daaru Xuddoos gi loolu itam boole woon na leen ak sëñ Ousmane mu doon jëwriñ ñi liggéey ba defoon nañ études yi ci war ba defar plan ba defar budget ba waaye sëñ bi yàlla dogal tegu ci bëtam loolu itam xëy na loolu la soob suñ borom loolu moo neex yàlla moo tax na nga ko cay sant bu baax di ko ci gërëm biñ demaatee sëñ Cheikh Madina yeesalaat na leen loola ni leen loolee sëñ Ahmadou defoon amut lenn lu mu ciy dindi loolu itam fas nañ ko yéene continuer ñaanal leen suñu borom defal leen ca ndam te mu àgg ba songaat yeneen yu bëree bëri bisub sëñ Tuubaa bi it assuré Muharram it ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ca barab ya nga nekk ñoo koy taxawee di ko dundal na ko sëriñ bi bëggee woon loolu itam nga ñaanal ca lépp luñ ci yéene rek suñu borom nangul leen ko te defal leen ci lu kawe seen jot ñoom daal ñu ngi sant bu baax a baax la doon seen yéene nag mooy liggéey bi noppi ñu teg ko ci loxol sëñ bi waaye li soob suñu borom te lu soob yàlla rek loola neex na ndax coobareem rek lay doxe te li ko neex rek lay am mën naa def lu metti nag waaye du def lu gënut waaw kon noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Tuubaa yal na yàlla sàmm la àggale liggéey bi bokk yi lii lañ waxoon ni naa ko jottali ci seen tur ñuy sant bu baax a baax di gërëm wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ala al-Mustafa abqa salaamay mukammil ma la li wal
تسليم عليه وسلما إلى الملتقى أوزل سرورا وخادما ومن لي تخاب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم Serigne Cheikh asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi lay jottali ab nuyoo bu jóge ci bokki talibe yi ñu àndal muy daayira wala fédération Ni'matu Rabbal Alamin muy njabootuk Daarul Xuddus gi nekk ci bitim réew ñu boole seen bopp ci ay barab yu fasantikoo doon ñëw di jokk seenu siyaar di la ziyaare itam sun kilifa gi nga xamante ni moo fi bàyyi ko di ñaan sun borom yokk yërmandeem ci moom ak njëggalam yow mi ko fi wóote it ñuy ñaan sun borom guddal saw fan te wéral say cër ba li nga yéene nga def ci lu kawe sa njort barakat Cheikh al Khadim yàlla na nu sun borom wan kii maanu gudd fan sa jëmm te mu ànd ko wér barkeb Sëriñ Tuuba bokk yi teew nag ñi fi représenté États-Unis d'Amérique ñu ngi fi ñi fi représenté Italie ñu ngi fi ñi ci représenté Argentine ñu ngi fi ñi fi représenté waa Côte d'Ivoire ñu ngi fi ñi fi représenté waa Mali ñu ngi fi ñi fi représenté Allemagne ñu ngi fi ñi fi représenté Portugal ñu ngi fi ñi fi représenté France ñu ngi fi ñi fi représenté Mauritanie it ñu ngi fi ñooñu ñu jot a gindikoo ci boole seen bopp doon wenn say fas yéene doon jumtukaayu kër gi waaye ñu ngi occasion itam di yëgalaale mboolem taalibe bu aju ci Daaru Xuddus te nekk ci biti ñu ngi lay woo ci liggéey bi ak beneen réew boo xamante ni tuddaale wuñ ko te njaboot gi ne fa ñu wax ni ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax ñu ngi fedd li itam buumuk cofeel gi nga xamante ni seen waajur yi ñoo ko jaayante woon ci buntu kër yu fasantikoo ci njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha waaye ñoom ñu gis ni li bëgg borom kër gi muy Cheikh Mouhamadul Moustapha muy njaboot gi booloo doon benn te loola yéen ñi ko fi wutu loolu mooy seenu bëgg ku dégg seen kàddu lool moo ciy jib ku topp seenu joxoñ itam loola rekk lay def ñu fas yéene ñoom loola kenn du leen ci jiitu kenn du leen ca man ñu yàgg koo def ci jamonoy sëñ Aliou ba ci jamonoy sëñ Xaadim waaye ci jamonoy sëñ Axma nag la leen wax ne leen bu ma sañoon benn yi kenn ku nekk di ñëw ngeen boole ko mu doon benn ndax yéen a bokk benn jëmuwaay bokk jenn yitte ñoom itam loolu doon seenu bëgg ñu sawar ca ba dox ca ba tënk ci li ñoo ñëw tey di jokk seenu siyaar ci yow di feddali itam buumuk cofeel ak buumuk wëllëre ak jaayante googee seen waajur yi jaayante woon ak Sëñ Tuubaa ci ëttub Cheikh Mouhamadul Moustapha ñoo ngi feddaliwaat loola di ñaan it nga ñaanal leen ci barkeb ki nga fi wuutu sun borom jàppandal seenub liggéey sun borom guddal seeni fan te yaatal seeni wërsëg ba li ñu yéene ci kër gi sun borom defal leen ci lu kawe seen njort te loolu rafet nañ ci njort bu baax a baax ñuy wax ni ñoom day yenn yitte rek lañ am mooy fas yéene liggéeyal Sëñ Tuubaa ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha dañuy jàpp ni sëñ Moussa mbub moom soloon moo tudd Ahmadul Muxtaar tey mbub moomee la summi tudd Cheikh Madina mbub ma rek la solaat jenn jëm rek fi nekk yooja rek la ñuy xool seen pas-pas ak seen yitte dara du ca mejj bi ñu mujjee siyaar Sëñ Axma itam ci la leen jox ndigal
muy yeesalaat kërug Daaru Xuddus gi muy miir ba wàccaay ya ca waroon lépp def nañ ko, muy woo ab architecte mu xool miir bi defal leen plan, defal leen itam budget. loola itam mi ngi nii ñu indaale di ca déglu rek sa ndigal. biñ koy defit suñu Ousmane la leen booleel mu leen doon taxaw. bi ñuy ñëw itam yëg na leen ne leen dem leen yéen a ma demaale, ndax moom it ndigal rek lay déglu. kon liggéey bi mi ngi nii ci ay kayit. seen yitte itam mooy fas yéene bu ñu fi jógee lépp lu koy yéwénal seen doole du ko fekke, seen xel du ko fekke, seen xam-xam du ko fekke, seen am-am du ko wóote. te fas nañ ko yéene defe noo xamante ni dana méngoo ak ki ñuy tudd ci barab bi. waaw ñu ngi feddali daal seenu jaayante bu baax a baax. fas nañ yéene daal doo leen seen mukk ci lu yàlla tere, doo leen seen itam ñu la jël kenn ci alalam, duñ fi sëgg mukk itam jóge fi darab gor yàqu. loolu moom ñu ngi la koy seeral. njaboot lañ daal goo xamante ni nii moom fañ leen joxoñoon foofa rek lañ joxoñ. ndax bokk na ci dénkaane yi sëñ Moussa yu mujj mu wax leen ne leen képp ku ngeen mënta jaamuloo yàlla mën leen a tax mu lëggeel yàlla na ngeen génn ci moom. su ngeen ko defut bis dana ñëw nga ni siiw a génn ci moom mu tëla ticc. nee na loolu nag moom fuñ mën di jëm danañ ko yóbbaale. jaamu yàlla ak lëggéey lu lew luñ yore seenu njaboot, luñ joxe addiya ak luñ taxawoo kër gi, loola rek leen tax a génn. te suñ ko mënoon a am fii it duñ jëli seen i bagage dañ leen koy yónnee. loolu itam ñu ngi koy dagaan fasal leen ko ci ñaan gi suñu borom defal leen wërsëgu yaatu wuñ mën a toogee. ndax buñ sañoon saa yoo gestoo gis leen, booy soññee ñu jóg, booy tege teg leen. yow la ñuy déglu, loo wax mën naa ne te loo santaane dees na ko def. waaw loo wax rek mën naa nekk te loo santaane mënees na ko def. ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax suñu borom mi nga xamante ni dara tëwu ko yàlla na nu wan kiimaanu gudd fan ci sa jëmm. kàddu yooyu lan ma waxoon ne naa la ko jottali ci turu daayira Nihmatu Rabbal Alamina moo lëkkale mboolem njaboot gi nga xamante ni nii ñoo nekk ci buntu kër yu fasantikoo ci kër Cheikh Mouhamadul Moustapha te nekk ci biti di daan seen doole. daayira boobu bi moo leen lëkkale jenn jëmm rek lañ. waaw benn xol lañ am, benn yëg-yëg lañ am, muy sëriñ bi rek lañ gis, ci lañ dox jëm, amuñu soxla ci leneen. loolu daal lañ waxoon ne naa ko yëkkati sa kanam. su ci amee lenn lu ci manqué xëy na sama manqué la ak matadi maa ngi koy jéggalu bu baax a baax. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi leen di nuyu ci ndigal sëriñ bi. day def ne wax bu dikkee mënta ñàkk tontu waaye li mën jaay wax mënta am ko tontu ndax li sëriñ bi waroon a wax na ko ci biir wax ji waxaane ngeen ko itam. mi ngi sëriñ bi ne mi ngi leen di jàll kilifa gii ma xam moo ko yéen ñeenu ko seqoon te sama borom jële ko fi ñu ñaan sama borom dajale ko la ko gënal lépp la ngeen doon liggéey ci moom it sama borom téel ne ko dencal na ko xam ne du fa yàqu. di leen santit ci àndi no ngeen àndoon na ñi ko jiitu woon te lépp mu dégg ko te xam ko. nee na mi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di leen sant te ñaan sama borom mi nga xam ne jeexalul dara te kum dimbale dootoo lot mu yëkkati ndimbalam jëme ko ci yéen ci daraja Cheikh Moustapha. dégg na it li ngeen wax gëm na ko itam ndax yàgg na leen dégg keroog bi fi Sëñ Aliou jógee ba léegi ni ngeen daal liggéey ci kër ga li jiitu woon Sëñ Aliou yëg na ko. bi fi Sëñ Aliou jógee te ngeen def kuréel yooyu jëme ko ci moom it yëg na ko foo ngeen ci masa toll yëg na ko ba bii ngeen mujj a toog Sëñ Ahmadou Mokhtar li mu wax yéen dégg na ko te yëg na ko. te nee na mi ngi xam ne kër gi amul ñaari kàddu amul ñaari bëgg-bëgg benn bëgg-bëgg rek la am mooy sax ci jaamu yàlla ak jub ak ne ca lañ war a ne ak yaakaar Cheikh Moustapha ngir jëmi Sëñ Tuubaa ci loolu lañ nekk ñu ko jiitu woon ci loolu lañ ne loolu ngeen ànde woon ak ñoom nee na fas na yéene loolu lay ànd yéen mi ngi ñaan nag ci barkeb Sëñ Bamba mi ngi xam ne moom tëlewul dara te moo tax ngeen di toppe la ngeen bëgg sama borom ma ko yor mu defal leen ko ni ngeen ko bëggee
ndigal lu ngeen jote te jotoon ko ci ay kilifaam mu dox ba agsi ci moom ndigal loola nee na wéyal na ko ngeen seet nu mu war a amee ngeen amele ko ni am xelam dal na ci yéen njortam rafet na ci yéen lim bëggoon it def ngeen ko mooy wan ko ne ko benn lan bennoo nan ku bokk ci kër gi ak yaakaar si ama suba foo mën a ne digal na la benn googu ak ànd gi nga dugal ci sa loxo te ne ci da nga ca war a nekk ndax loolu mooy dox yoonu lislaam mooy dox yoonu ak taalibe te mooy dox yoonu Cheikh Moustapha daa santaane naka jëpp mooy bennoo te nekk benn kon bennoo gi ngeen def ñëw teew ci kanamam ñaane ci bitti te na ci maag yéen te defu ngeen ko ne maa ngi koy digal ñëpp ñu maase def ko ànd ak yéen ci lii ngeen di def liggéeyal Cheikh Moustapha ci kër gi loolu li ñu si amul santoone te ngeen nangul ko ne nangu ko gu wéyal na ko na ngeen seet nu mu war a amee te mën naa amee te du doon ngaañ ci yéen ngeen taxaw ca ba mën a am na ngeen ko bëggee du ngaañ ji jubluwu ci muy gaañ kenn dafa xam ne ay murid ngeen te yéen a ngeen am ak jëf mu bëgg na kenn ko la nga cay jëf nga jëf ko sa teeyu bakkan ak sa sago ak na nga ko mane ndax mooy tax nga am ca ngërëma yàlla la ngay wut sëriñ Mbacke Madina waajuram de waa Ndakaaru mas na dajale ab daayira yëkk lu ma ni ñeenti million bañ ko tegee ci loxoom dafa maa wax ne ma wax leen na leen lii ñu ma jox te jox ma ko mu jóge ci ñoom man ñi ko jox bu ëllëgee dañu ma laaj nu ma ko def waaye nañ xam ne fas na yéene jox gi ñu ma ko jox su ëllëgee bu ñu ma ko laajee su ma ko nettalee du ma am kersa ñoom ñu ma ko jox duñu am kersa ne yoon woowu wàjjurum amoon nag ci luñ ko jox ngir jëmmi Sëñ Tuubaa ci yoon wóor ko lay amul beneen yoon waaw ñaanul yàlla dana ñëw ci moom lu jëm ci Sëñ Tuubaa te jëmewu ko ci lu Sëñ Tuubaa di gërëm ñaan ko yàlla kon nag na ngeen xam loolu te xam ne fas na yéene ànd yéen lu ngeen nekk mu nekk ci ak yéen mu jiitu ngeen topp ci mu ànd yéen liggéeyal Sëñ Tuubaa liggéeyal Cheikh Moustapha mi ngi ko ñaan ki jeexalu dara di ko ñaan may ko wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh